لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله mbokki julit yi mbokki talibé yi wolari ak xar yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen andi tey seen guddik fukkeel ak benn 11e nuit de Ramadan 10e journée guddi googu su ñëwee ku ci julli ñeenti rakka muy 4 rakka bu nekk jàngal benn fatiha jàng ina ansalnaahu juróom-ñaari yoon jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon jàng xul walaw ahad juróom-ñaari yoon julli googu ku ko def 4 rakka 11e nuit de Ramadan benn fatiha juróom-ñaari ina ansalnaahu juróom-ñaari xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari xul walaw ahad boo sëlmalee ba toog nga wax la hawla wala quwwata illa billahi alil asim juróom-ñaar fukki yoon 70 soo noppee nga julli ci yonent bi te mooy nga wax sallallahu ala muhammadin wa sallim moom it def ko juróom-ñaar fukki yoon sama mbokk sama xarit julli gi koo def ci guddi fukkeel ak benn borom bi nee na bala ngaa jóg fi nga ko doon jullee mboolem bàkkaar boo mu sa def ci kaw suuf mu rëy mu ndaw nga tay ko tayoo ko yëg ko yëgoo ko yëpp effacé nañ la ko kon ba ëllëg ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu لا إله إلا الله لا إله إلا